Salam alaikum dalen ak jàmm ci Dakar li jëm ci wàllum kaaraange de plus en plus moo ñu posé wu ci suñuy débat tey dafa am image yu ñu yóndee mu doon nag ay image yu yéeme image yu daw yaram lii nag dafa war a alerter bépp nit boo xamante ne dafa yor boutique wala magasin dafa am ay samba boo yu songu benn quincaillerie anam bi ñu ko songee nag dafa doon anam boo xamante ne dafa insolite cas bi ñu concerné nii nekkul ay sàcc yi ndaw ñii c'est des professionnels xool leen nu ñu def mur bi ñoom xam nañ ne force buntu yi doonul lu yomb ci ñoom loolu moo waroon bu changer stratégie bënn benn trou ci mur bi ngir mën a am accès ci place bi am accès aussi ci coffre-fort bi et le pire moo di yóbbu nañ cerveau bi gérer système de vidéo de caméra de surveillance yi nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen abonné wu ci suñu chaîne parce que loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. wa rahmatullah maa ngi nuyu sama gars yi sama mbokk yi tey damaa xëy ci Sangomar mu dajji sama place tey jii waaye alhamdulilah rabbil alamin dajji nañ ko fii ñëw nañ ci bureau yi caxat fii gis nga caxat fii ndax koofoor fii gis nga sama place yi yëpp li waaye ñoom ñëpp xaalis lañuy war li bi leen di dénk nag mooy képp koo xam si yaa ngi liggéey si place pour fa bàyyi sa xaalis boo liggéey sa xaalis dama verse ko boo fa yore doo verse wul demal xool borom nga fay ko wala nga joxe ko mais xaalis rek la nit ñi di wër caxat yi ñu def yëpp fekk ñu fi dara jëluñu fi fukki dërëm jëluñu ko waaye yàq nañ fi yëpp xaalis rek la ñu wër nag kon nag yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel bu kenn di denc xaalis si place gars yi am nañuy pexe amul koofar amul dara lépp lañ mën a yàq ñu fële leen jaar dugg fii yëpp yàq caméra bi gis nga yàq nañ caméra bi indi serveur caméra bi encore serveur bi nga xam ne moo doon enregistré dañ ko wékk yóbbaale xam yow mënoo gis si ñoom dara kon ñoom am nañ ay pexe kon nag xam nga ñoom nag sonn ñun waruñoo sonn. comme ñu ko gisandowee affaire bi doy na waar trop di gën a yéeme ci place bi ñu daji mooy préparation bi songu benn bâtiment commercial bu mel nii doonul lu yomb dafay laaj matériel dafay laaj temps dafay laaj aussi lii di repérage maanaam nga xam configuration bâtiment bi nu mu mel ensuite nañu xool précision bi ñuy percer coffre-fort bi su ñu xoolee bu baax niveau serrure bi liñ ko bënnee lii nekkul amateurisme mais dafa nekk preuve buy wane ne ñii c'est des professionnels sunu beneen constat mu di lii manque ci plafond bi mu di caméra de surveillance yi dañuy gis ne caméra de surveillance yi dañ ko dindi dañoo jëlaale aussi lii di DVR bi DVR nag mooy permettre lépp loo xamante ne caméra de surveillance yi dañ ko enregistré yu mun ko sauvegarder ci benn disque dur gars yi xam nañ bu baax ne lii nii maam preuve la boo xamante ne daf leen di mën a incriminer ba loolu moo waral ñu yóbbu ko mais loolu su weesoo fort heureusement borom quincaillerie bi am na réflexe bu baax bàyyiwul xaalis ci biir place bi pour éviter yu mel nii dal leen il faut ngeen appliquer 4 règles d'or pour mën a mucc ci lu mel nii bu ci njëkk mooy gestion du cash bu leen nangu di bàyyi xaalis ci biir place bi quincaillerie en général dafa nekk benn magasin boo xamante ne maam xaalis bu bëri day dugg di génn à chaque fois da leen éviter ay versement bancaire pour mën a jël xaalis di ko dugal foofu wala ngeen utiliser transfert d'argent yi pour denc seen xaalis règle d'or bi dafa am solo bu leen nangu di jël xaalis yu ñuy liggéey ci journée bi di ko bàyyi muy fanaan ci place bi yor coffre-fort nekkul benn garantie boo xamante ne mën nga see fixé wu à 100% pour denc sa xaalis benn règle d'or bi yéen mën a appliquer mooy da lay externaliser seen système de DVR maanaam foo leen amee seen caméra de surveillance seen système d'enregistrement bu leen nangu mu nekk ci place yi fekkee ne am ngeen benn endroit boo xamante ne moo nekk à côté wala benn arrière boutique ngeen denc ko foofu moo gën ou bien ngeen làq ci faux plafond yi loolu technique la boo xamante ne soo leen ko utiliser gars yi su mu dindee caméra yi sax da ngeen di am maîtrise ci seen système d'enregistrement lu dul loolu aussi mën ngay utiliser enregistrement par cloud soo leen ko déggee mu di enregistrement boo xamante ne bu ko defee rek internet bi la ko yóbbu même su fekkee ne dindi na système DVR bi di ngeen ko mën a am accès après règle d'or numéro 3 mën ngeen installer ay système de détecteur de mouvement yoo xamante ne ci place bi lay nekk su détecté mouvement daf leen di envoyer notification seen téléphone comme quoi que ne am na kenn ku nekk seen biir place loolu mën na leen alerter parce que gars yi pour la plupart su ñuy effectuer genre acte yu mel nii guddi bi la ñu profité imagine nga tëdd ba ci yàgg nga jot notification ci guddi comme quoi am na mouvement bu mu détecté ci sa place loolu dina la mën a permettre de teel a alerter police pour que ñu mën a intervenir règle d'ordre numéro 4 ut leen gardien
mais suñ nee gardien waxuñu benn part dee leen privilégier agence yi léeg-léeg dañuy am ay jeunes yoo xamante ne ils sont plus disposés à faire le ronde parce que da am gardien mu toog ci buntu bi te du def ay ronde du xool de gauche à droite aller venir loolu amul njëriñ insécurité bi nag dañuy gis ne de plus en plus moo ngi évoluer ci suñu dëkk bi muy laaj nag vigilance de tout heure am sàcc mul ñàkk waaye préparer aussi du am solo la vidéo bi nag il arrive en son terme nu ngeen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko ci sa ñu ngi waxte ba beneen suñ beneen jàngat fii Dakar. wa rahmatullah maa ngi nuyu sama gars yi sama mbokk yi tey dama xëy ci Sangomar mu dajji sama place tey jii waaye alhamdulilah rabbil alamin dajji nañ ko fii ñëw nañ ci bureau yi caxat fii gis nga caxat fii ndax kooku fii sama place yi yëpp li waaye ñoom ñëpp xaalis lañuy war li bi leen di dénk nag mooy képp koo xam si yaa ngi liggéey si place bul fa bàyyi sa xaalis boo liggéey sa xaalis dama verse ko boo ko yore doo verse wul demal xool borom nga fay ko wala nga joxe ko mais xaalis rek la nit ñi di wër caxat yi ñu def yëpp fekk ñu fi dara jëluñu fi fukki dërëm jëluñu ko waaye yàq nañ fi yëpp xaalis rek li ñu wër nag kon nag yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel bu kenn di denc xaalis si place kenn di denc xaalis place gars yi am nañuy pexe amul koofar amul dara lépp lañ mën a yàq ñu fële leen jaar dugg fii yëpp yàq caméra bi gis nga yàq nañ caméra bi indi serveur caméra bi encore serveur bi nga xam ne moo yoroon moo doon enregistré dañ ko wékk yóbbaale xam yow mënoo gis si ñoom dara kon ñoom am nañ ay pexe kon nag comme que ñoom nag sonn ñun waruñoo sonn